abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk julli ñu bokk yàlla ñu ngi leen nuyu leen ziar leen baal àq di leen ko baal dellu si al sunu téere bi taalimul mutaallim tariqu taallum ñu ngi ci téere bi ci tey ñu tàmbalee buntu fi istifaadati mooy njëriñu nag moom mun naa dekk boor bu ne muy taale bi muy kudul taale bi ku mu mënta doon rek mun ngaa njëriñu si moom moo tax mu ne wa yanbaghi an yakuna taalibal ilm war na mu nekk kii saako xam-xam mustafidan fi kulli waqtin muy njëriñu ci bépp waxtu bu mu mënta doon xataa yaxsula lahu al fadlu ba mu am ci ngëneel ba mu am ci ay ngëneel mun ngaa njëriñu ci lu ne ba nga am ci ngëneel wa tariqul istifada waaye yoon bi ngay jaar ba mun a njëriñu nag mooy an yakuna maahu ba muy ànd ak moom maanaam mu nekk ak moom fii kulli waxtin ci waxtu bu mu mënta doon mahbaratun daha xam nga moom jamono bi muy wax moom ñoom daa lañ doon yore daha yi ñu bindee mais kon ñun tey ay kayit ak ay big moo ñu jege kon nañu jël misaal bi foofu kon taalibe bi na yore fu mu mënta toll rek mahbaratan ab big xataa yaktuba maa yasma ba muy mun a bind lu mu dégg minal fawaidi ci ay njëriñ ay fayda maanaam njëriñ yoo xamante ne moom mun na kaa njëriñu si adunam ak àllaaxiram ak dundam waaw comme léeg-léeg rek da ngay dégg nga dem ci ay yenn bërëb yi nga dégg ñuy wax ay njëriñ yu am solo boo ko bindul da lay rëcc nga naan waa lu sëñ ba waxoon lu waaj a waxoon pourtant ne woon na boo jëlee lii ak lii boo composé gis nga waaye boo ko bindoon doo ko fàtte waaye nag comme loolu tey jii moom macha allah téléphone yi mun nañu enregistré bu nit ki wax dal enregistré waaye boo demee bind ko moo tax faqir kii la borom xam-xam yi dañuy wax ne man hafiza farra wa man kataba shay'an qarra waaw dañuy wax seen proverbe arab yi dañuy wax ne man hafiza farra nee na képp ku wottu dara yàgg-yàgg day dem yoonam waaw ndax bu dul lool mun ngaa dem ba jël leen mu nekk sa bopp waaye ñeneen naan mu ngi sama bopp de waaw mu ngi sa bopp dëgg la waaye ne yàlla na yàlla musal ci ñeent yi de dépense ak passe ak ordonnance ak luwaas lii de ku mu tegu sa kaw bu yàggee la nga jàngoon yëpp nga fàtte ko wala loo xamoon lu ne nga fàtte ko waaw kon waaye nee na wa man kataba shay'an ku bind dara nag karra boo ñëwee fi nga koy fekk mu taxaw jàkkaarloo yow moom de kaye boo ko jëlee bind ci date ba jënd ci lii la woon ak lii la ak woo saa yoo ñëwee di nga ko fekk mu ne wëtt taxaw mu nga kon bind daal moo gën a wóor wala tubaab moom la gën a fonk wagi la wax nañ al ilmu maa yuxazu min afwaahi rijaal xam-xam mooy li ngay dégg jëlee ci gémmiñu góor ñi waaye góor ñu am lislaam de tey wax lu baax ndax li annahum ñoom yaxfazuuna ahsana maa yasmaun ñoom dañuy wattu li gën a rafet ci li ñuy dégg waaw loolu la yàlla waxoon allazina yastami'uuna al-qawla fayattabi'uuna ahsanahu yàlla mu ngi tàgg ñi nga xam ne dañuy déglu wax ji bu baax jël la ca gën a baax jëriñoo ko waaye góor ñooñu tamit dañuy jël lu baax wattu ko di koy waxaat wa yaquluuna ahsanu maa yaxfazuun te dañuy wax it lu gën a rafet ci maa yaxfazuun ci li ñuy wattu woon kon ñooñu boo déggee ñuy wax enregistré ko wala nga bind ko nee na wa samitu cheikhu imam adabul oustaz zeynul islam al maaruf bi adabil muxtaar yaqulu muy wax dégg naa ko muy wax qaala hilaal ibn yasir mu ne ko yasaari mu ne raaytu nabi sallallahu alayhi wasallam man de gis naa yonent bi yaqulu li asaabi muy wax saabaam yi shay'an dara min al ilmi ci wàllu xam-xam wala xikmati ak xam-xam bu ñu xereñe fa qultu ya rasulallah ñu ma ne ko yonent bi ayit li maa qultu lahum waa damaa bëgg nga baamul ma li nga leen waxoon yonent bi ne ko yoo daal fa qaala lii mu ne ma xal ma aka mahabrat waa yow yasaar ndax am nga daha am nga big fa qultu ma ma'i mahbaratun déedéet man yoruma big de aw ma ko fa qaala mu ne ko yaa hilaal yow hilaal yow tamit daal góorgóorlu dégg nga beneen yoon laa tufaariqul mahbara bul tàggoog daha mokk waaw kon ñun tamit bul tàggoog big ak fooy waaw wala sa téléphone fa inna xayra fiha mu ne ko nag yiw mu ngi cee yore big wala yore daa waaw wa fi ahliha ak ña ko yore ñay yore big wala ñay yore agenda di ci bind ilaa yawm xiyaam ba bés penc ndax lu ñu dégg da leen di amal njëriñ ñu enregistré ko la ñu bind ko nee wa wasa sadru shahid Husaamuddin ibnuhu Shamsuddin sëriñ bi dafa doon dénk doomam bu ñu naan shahid Husaamuddin mu ne ko an yaxfaza kulli yawmin shay'an yasir bés bu nekk da nga fexe ba wattu dara lu yëwén lu jàppandi min al ilmi ci xam-xam wala hikmat ak xam-xam bu ñu xereñi xam nga sunu baay ja yal na ko yàlla yërëm Cheikh Mokhtar Seck Mboro daa woon na ay wax yu am solo ay hikma yu am solo yooyu boo koy dégg par ndànk-ndànk bu yàggee day dem ba bari moo tax mu ne doom ji yu tamit an yaxfaz kulla yawmin shay'an yasiran min al ilmi wal hikma
waaw tuuti rek bu yàggee day bari mu ne fa innahu an qaribin loolu bu lu jege yakuna kasiran day nekk lu bari waaw bu yàggee day nekk lu bari wastara Hisaamu ibnu Yusuf alaman kii ni sëriñ bi Hisaam mi dafa jënd ab benn big benn xalima bi dinaar mu jëndee ko benn dinaar lu tax li yegtu ba maay sami min fil xaali lépp lu mu dégg li ñuy di wax rek mu bind ko waaw mu koy bindee loolu moo ne bu fal umru kasir mu ne bu dundam tuuti la de gàtt na lool wala waaye ilmu kasir xam-xam bari na trop waaw ndax lu tax li mu doon dégg la doon bind moo tax kon fa yan bëgg an laa yu di al awqaat war na ci taalibe wala ku dul taalibe ku ne bu mu sàggane ay waxtoom wa saati ak ay heuram lu mu dégg rek na ko jëfandikoo kon wa yaxtani mu layaali wal xalawaati nay oomloo guddeem yi ak wéetam yi guddi day ci nafar lu bari day ci jàng lu bari day ci bind lu bari bu guddee waaye boo wéetee it na ngay wax na ngay xalaat lu bari na ngay def lu bari na nga ko koomloo nee na jëlee na ci an Yaxya bun Muaz azariyu annahu qaala nee na al-laylu tawilun guddi gudd na lool falaa yuqassirannahu bi manaami ko bul ko gàttalee sa nelaw yi guddi gudd na waaye dama ne ku nelaw 8 heures wala 9 heures ba 4 heures wala 5 heures du matin loolu gudd na waaye nee na bu ko gàttalee sa nelaw yi boo nelawee da nga naan waaye surtout nga nelaw yu diis nag da nga naan waaye man de nelaw naa yeewu naa léegi gis nga mu mel ne guddi gi dafa gàtt te fekk gudd na lool nee na war na xaaru mu di woon bëccëg dafa leer naññ waaye falaa tukaddirhu bi asaamik waaye yow bul ko tilimalee sa bàkkaar yi bëccëg leer na lool waaye yow bul ko lëndamalee sa bàkkaar yi waaw gis nga loolu moo tax mu ne wayen bëri an yaxtani mi war na ci taalibe mu koomloo suyuux sëriñ boo gis rek na nga feex ba am ci moom dara wa yastafidu minhu nga njëriñu si moom nga dem ci moom yóbbu sa téléphone muy wax nga dégg nga di koy laaj mu lay tontu nga si am xam-xam bu bari même bu dul ko sa savant yi ak ñeneen moom même élèves yeeg ci bokk yem taalibe yeeg ñëpp rek waaw ñëpp ci bokk yem nañu njëriñu rek nee na wala sa kullu ma faata yudrak ndax nekkul lépp lu passé rek ñu mun kaa jotaat am na émission yoo xam ne passé na bi yaa ko enregistré woon ñàkk nga ko dootoo ko amati nee na kama qaala anshadana cheikh islam rahimahullah nee na kooku de nee na kam min cheikhin kabir nee na bëri na sëriñ bu mag adraktuhu boo xam ne daja naag moom ci jamono waaye wa mastaxbartuhu man fexemu woon ba xam ci moom dara ci wàllu xam-xam nee na wa aqulu ma wax ni ala haazal fawti ci li ma wees nii ma wax si mun si an ma tàmbale si ala haza benn bayit benn woy lan la wax ma ne lax fee ala fawti talaqi lax fa maa kullu ma faata wa yaf naa yul fa nee na lax fi man de rëccu naa ala faata talaqi ci li ma wees ci li ma daje woon lax fan ci ak rëccu lu tax nee na xam naa ne maa kullu ma faata nekkul lenn lépp loo xam ne wees na wa yaf naa ba mu jeex yul fa ñu dajewaat ci maanaam nekkul loo xam ne xoolal léeg-léeg xam nga misaal laay joxe TikTok bi léeg-léeg da ngay dem nga dajeeg benn wax wala benn archive bu yàgg yow nga romb ko dem nga sa xel nekkaat yi pour nga jotaat ko dina jafe lool di nga ko wëraat ay jamono doo ci dajewaat loolu mooy wax ji nee na kullu ma faata wa yaf naa yul fa nekkul lépp lu passé rek ba dem nga jotaat ci mu ngoog ne gaala aliyu karamallahu wajhu nee na isa kunta fii amrin fa kun fii boo nekkee ci mbir nekk ci ba ñu xam ne yaa nga ca waaye nekk naa ci nekkuma ca déedéet boo nekkee taalibe xam ne taalibe boo dee sëriñ xam ne sëriñ nga boo dee liggéeykat xam ne liggéeykat nga looy nekk rek nekk ci wa kafa bil iraadi an ilmillahi xizyan wa xasaaran nee na doy na ci nit ki nga xam ne dafa dumóoyu xam-xamu yàlla gàcc ak perte ngi moo ko ciy fekk wastaiz billahi minhu na nga mustu si yàlla ci loola laylan wa nahaara guddeeg bëccëg wala budda li taalibil ilmi nee na faw nag ñeel na kuy sàkku xam-xam mais taamulil mashaqati faw mu yenu nag coono wal mazarati ak toroxtaange fi talabil ilmi gis nga taalibi buy jàng faw nag mu jànk wanteeg yooya coono ak toroxtaane maanaam toroxtaane weesuwul ngay def tànku neen yaram bu tilim yëre yi xotteeku doo lekk ba suur matt di lay matt ñun am na luñ ci xam de man mii di wax nii yàlla xam na ko am na lu mu ci dund waaye sant yàlla bu baax di ñaanal sama sëriñ yàlla na ko yàlla yërëm wallahi ndeysaan nee na wata man la ko mas moomun nee na bëgg lu ñu bëgg la loolu dañ koo ŋàññe ci sariya illaa fi talabil ilmi lu dul ci wàllu sàkku xam-xam rek
fa innahu loolu ci bu dee si wàllu sama sàkku xam-xam laa budda lahu faw moom taalibi mi tamallaqu li ustaas yi mu bëgg-bëgglu ci sëriñam ngir sëriñ bi bëgg ko wa shuraka ak ñi muy bokkal jàng ca daara ja ñu bëgg ko mu bëgg leen wa gayrihim ak ñeneen ñu dul ñooñu li istifaada minhum ngir mu njëriñu si ñoom même bu dee ay procureur la wala ay yeneen maître la wala yeneen professeur la del waxtaan ak ñoom ci seen wàll ñoom seen domaine bu ñu nekk su ko defee nga yokkoo ci daal waaw njëriñu rek la njëriñu la ila wax nañ al ilmu izzun laa zulla fii xam-xam teraanga la boo xam ne toroxtaande du ñëw ci gannaawam wala yudriku illa bi zullin waaye xam-xam ne kenn mënu ko am dul dangaa toroxlu sa bopp illa la zilla fii waaw xam-xam teraanga amu ci de maanaam tedd nga ci amu ci damay jàng taalibi laa damay sol lu set damay dem fu ma neex damay lekk ma déedéet foofu nga sonn incha allah bu ëllëgee sa sëriñ ñaanal la nga tedd yow tam comme ñëpp moo tax gis nga taalibi bu ne dafa war a góorgóorlu gis nga li muy torox noonu ci li muy sonn doy de lool ci daara je billahi boobu génnee yàlla dina ko may teraanga mu ngoog wa qaala qaayil wax na kii wax nee na ara laka nafsan yow taalibi bi gis naa la nga amee bakkan boo xam ne tastahi antu isa dem gis naa ni yaa ngi soxla woo di koy teral waaye fa lasta tanaalu yow nekkul mun ngaa am al isa teraanga xataa tuzilal dul da ngaa toroxal bakkan bi waaw bakkan moom bala ngay am li nga bëgg foo nga toroxal ko nga doog a jot li nga bëgg mu ngoog kon yal na yàlla defal dégg topp yal na yàlla jàppale boobu suba ak jàmm ñu ñëw si façon fii war a ay xaalu taallum asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu